jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci info Actubuzz ñu wax rek ci kii di Pape Alé Niang nekk directeur bu bees bu RTS li ki démb rek passation de service muy joxante ay leng digganteem ak ki nekkoon directeur bu kër boobee di chaîne nationale di télé bu réew bu Sénégal moom Pape Alé Niang nag ginnaaw ni ki démb ci àjjuma ji yemoo ak fukki fan ci weeru mai mu am lii di passation de service moom ak ki fa nekkoon directeur ci ngóoru président Macky Sall di Racine Talla moom kii di Pape Alé Niang nag mu yëkkati ay kàddu di xamle ni kat ginnaaw bi nga xamante ne rek démissionné na ci këram bii di Dakar Matin bi nga xamante ne rek moomeelam la moom bii di Pape Alé Niang di xamle ni kat liggéey bi commencé na nit ki démb ci moom maanaam li ko war rek mooy mu fexe ba liggéey loo xamante ni rek askanu Sénégal dinañ gis seen bopp ci kër bii di RTS moom Pape Alé Niang mu xam le ni kat d'accordul benn yoon ci seen boo xamante ni dañu ni mooy seen national di RTS te chaque année bu ñuy sondage maanaam bu fekkente ni rek RTS nekkul ni moom moo jiitu jël première loolee defet lay doon ndax kat RTS ay journalistes yu am compétence yu ñu formé ci formule bi gën ñoo nga fa waaye itam ñu am matériel yi nga xamante ni mooy matériel yi gën mu nekk télé askan bi kon at bu jot rek lim jàpp moom Pape Alé Niang nee na bu fekkente ni dañoo def sondage pour télé bi nga xamante ni moom moo ëpp lu nit ñi di seetaan bu nekkul RTS rek loolee échec la te moom loolee la jàpp moom Pape Alé Niang loolu waral na mu ni kat dina def kéemtulaay kartanam ba kóolute bi nga xamante ni rek kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ko ci moom ba dal di koy dénk kër bi di RTS mu matale ko bay ci waaram def ci lu mën ak lu mënul ba génne li nga xamante ni rek moom moo di ay résultat moom Pape Alé Niang ba tey muy xam ne ni kat kër bi nga xamante ni moom moo di RTS maanaam nekk lu fi waru fee nekk rek li nga xamante ni moom moo di état du Sénégal donte ni sax këru état la maanaam li ko war mooy di wane li nga xamante ni gouvernement bi ñoo ngi koy liggéey ci lu baax di ko fésal waaye itam askan bi itam bu amee ay jafe-jafe war nañ leen faa jox place ñu feeñal fa seen bopp maanaam askan bi itam di gis seen bopp ci kër bi di RTS mu nekkoon démb ci àjjuma bi le 10 mai passation de service diggante kii di Pape Alé Niang ak Racine Talla jërë ngeen jëf bokk internet Info Actubuzz bi leen di abonné te activé cloche de notification bi ngir yeneen xibaar